yang kau junior ya do khoya do ngay na khada am bombay sax dëgg masini ay ca bébé guy gi d'accord jërëjëf tel bébé guy maa ngi lay nuyu maa lay fay alléluia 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 maa ngi ñaan ci Yesu Krista di pédal si Mariam bu Selom di ñaanal sama waajur di jigéen yàlla bàyyi ko si kanam di ñaanal sama waajur di góor fu mu tëdd yàlla suufee si kaw di ñaanal waajur bu fi jóge yëpp yàlla ko suufee seen kaw di ñaanal ñi nga xamante ne seen waajur ngi dund yàlla ci yàlla baal teg seen njëriñ di nuyu ñi fi teew ñëpp journaliste yi suñ papa yi ak promoteur yi maa ngi lay sant di la gërëm bu baax di la ne di nga kontaan si bébé guy gi billaahi di nuyu sama grand sama papa suma lépp président bi Gora Ndoye waaw di gërëm sama gars yi chef yi maa leen di bëggee bu baax di leen di kontaan ci li ngeen def kontaan nañ bu baax di nuyu champion yi fi des yëpp jërëjëf drapeau Modou Lo la ngeen di bëri première édition drapeau Modou Lo roi des arènes xam naa moo tax ngeen di zone bi alhamdulilah bismillah inna waliyallah wax jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ginnaaw bi ma sant yàlla ci ci bi maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax a baax di sant sama sëriñ Seex Basiru Mbàkke di ko wax balay sa dundal yaa ko fi loolu dëgër di nuyu waa Bentali bi ci téeri Grand Dakar waa NGB bi yëpp maa ngi leen di nuyu waa Bawol maa ngi nuyu waa Bawol bu baax a baax a baax di leen siyaare bu wér a wér xam nga di nuyu waa Saloum waa Toubacouta waa Samb Gueye waa Karang maa leen di bëgg bu baax a baax di nuyu waa Djilor maa leen di siyaare di nuyu sama gaay yi ma àndal ku ci mel ne Adama sama grand di nuyu Ndiaga esawu yangaw bi képp ko ne ci biir esa bi rek maa leen di bëgg ñoom ñëpp sir sama grand yangaw sama grand Sendel sama nijaay Mbay Fay Boy Ñaa Ndiaga bu yangaw Baye Abdou bu yangaw di nuyu waa kër Maam Saliou Fall di nuyu si Saliou Fall bu baax a baax di leen ñaan ci màggalu Ngathie Fall bi suba ñu fasaale ma ci bu baax a baax ku ci mel ni sëñ Xalifa Fall maa ngi koy siyaare sëñ Modou Fall dal jàmm maa ngi koy siyaare bu baax a baax ndigal Kala Fall maa ngi koy siyaare si Saliou Cuuj waa Mbacke boog yëpp maa ngi siyaare dina Fall ñu sàkk wala ñaan baax di nuyu assistance bu taw ku ci mel ni Modou Baye Fall maa ngi koy siyaare di nuyu CNG di nuyu journaliste yi yëpp di nuyu assistance bi yëpp di nuyu police yi ndaxte ñoom fu ñu nekk suñu kaaraange moo tax xam nga di leen siyaare di nga xam ne gis nañ liggéey di nuyu sama gars yi ma àndal na dañoo ñëw ba fii dugg ñu dama yaakaar aar signature bi ci biir arène nationale bi ñu ñëw ñu ne si saa lañ koy defee maa leen di jégaluwaat di leen siyaare di wax ñu waajal la 28 rek incha allah rabbi. aywa yaa ngi wax ñëwal ci signature bi sa diggante may guy gi bii yaa ngi wax di xeex li nga jël moo sonal leen da nga jël ay affaire
te yëngaw xale la su entraîné day am doole xale da day màgg amul lu may jël su ma entraîné rek damay am doole kon jëru may jël dara Bébé Gouy Gui champion la ñu ñaar ay xale lañ yoo xam ne làmb da leen a bàyyi xel suñu làmb jaay na boppam ba pare dañuy ñaan la vingt yàlla ci yàlla yu boog jàmm te defal ñu ndam ci kawam. na wax ci drapeau Modou Lo. waaw drapeau Modou Lo moom dañ ciy feer ci bëri ko quoi ndax champion la ndaanaan la te am na lu mu wane waat ci sport dañuy ñaan le jour yi yàlla suñu borom def ñu jël ko. lan nga wane waat ci waaw dafa wane waat ci sport xam ne sport gëm-gëm la laaj liggéey sérieux lu bëri ay deuxième la quoi waaw. waaw wax ji dafa ko moom. maa ngi nuyu waa Géejawaay Géejawaay bi ma jógee di nuyu ñëpp di nuyu ñi ma àndal waaw mais Géejawaay laa yeewoo foog ma nuyu Géejawaay bala ma wax si dara maa ngi nuyu waa Géejawaay gi yëpp waaw coori jib loolu amul problème waaw kii li ma ko wax bëri kii sama wax mu ne moom bëri jàpp naa ne ñi fi nekk ñëpp seetaan nañ tàkkusaanu Bébé Gouy Gui kii su ma ko arrêté benn paa yàlla naa ñàkk làmb ji oh champion ma ko wax te day dëggal boppam. làmb ji dina neex lool dina taxaw dëgëral boppam du yàgg dinaa ko duma daan woon ko maa ko gën a féete ndaw ñii du mën ak ñoom kii laa waroon toog waaw loolu dëgg la moom foofu la teg ba dem te champion la te làmb la yaakaar te am na gëm-gëm boobu te seet bàyyi faal boo xam ne dafa takk digg la ko saay wala àpp bi dafa jot am ñu topp sama ginnaaw am luñ may jiñ ci làmb te àpp bi jot na te loolu jëf moo koy yeggee niñ ma ko waxee rek laa lay wax fii du sa yoon de waaw sama yoon xam naa yëf yàkkamti ma waa Géejawaay yëpp ma leen sax ci làmb laa nekk dama ne ci làmb kon su ma la jëlee sama yoon la boo nekkoon ci làmb du ma la jël ba may jox sa avance dañ maa baab pour wax la lu leer ngay dégg am ñoo xam ne làmb moo leen bëgg amateur yi soxla leen ci làmb ñii kere mu làmb yow làmb la bëgg mais bëggoo làmb yow làmb la bëgg mais bëggoo làmb tàkkusaani ngam su ma ko amoon barki yàlla maa ngi Modou Lo la ñuy wax bu maa ngi toll nii billaahi waaw dama koy wax rek li mu wax noonu dama ne ko am na ñoo xam ne làmb leen bëgg soo bëree sant ma da nga yàgg taxaw ne Bébé Gouy Gui yàggoo dama ragal ñu bëree man dangaa bëgg ma leeral ko champion dangaa bëgg ma leeral ko wax ci day tudd soo bëggee ma leeral ko ñëpp du ma bëree te xam nañ ko du ma bëree combat boo xam ne dañ naan kii Bébé Gouy Gui moom mi daan caatu montagne année blanche laa def jël caatu montagne dañ koo jël jox ma ko pour jàll ma dund ko daan ma toog def année blanche soxlaa ñëw ñu wër avance kan lañ koy jox ma ne la jox leen ko njaago bi ma jël ko daan ko agogo parcelle mu ñëw ma daan ko toog année blanche laa teg defa jël tondu si ñor yàlla may ko ndam sama kaw du maa kii dama xotti sama yoon champion sama nag yow champion dama wax lu leer ngay dégg dama wax lu leer ngay dégg lamb ji du yàgg te dama lay daan si kàttum yàlla suñu borom man maa la ko wax junior Bébé Gouy Gui moo la ngay yokku maas moom mooy saxaay amul problème xale la maa la ko dool maa dàq bëre yaa ngaaw maa la ko doole dàq la bëre maa yow ku ëpp doole dàq bëre yàlla na ko yàlla may ndam yaa ko dàq bëre dama ci wax waa làmb ngi seetaan waa làmb ngi gis yàggal dañ bëre maa dàq bëre jërëtuma si wax loolu dama si wax kii dañ koo jox sama avance dañ koo jox sama avance arène nationale ba muy tijji maa ngi moom ñoo naroon war njëkk a tijji stade mu bañ du bëre combat soxla ma ko fekk daan naa caatu montagne soxla ma ko woon quoi mais xale la tey maa ngi 6 combat nga ne soxla ko ma daan caatu montagne mu doo avance dañ lay jox avance am naa ma dañ lay yóbbu xaw ma dëkku see kii lébu yi fay ñu ma la ko jar foog ma bëre foofu ma ne car boo xam bari ñi car 30 000 ma nar a bëre ma nar a bëre bari ñi kii ma ne bëree ma ko mais dina leer le 28 janvier dama la ragal toog plateau man maay toog plateau man wax la rek dama la wax pare yi nag pare yi fi nekk yëpp dama wax la Bébé Gouy Gui ñi nekk si ginnaaw dafa bëri doo déglu ma wax la soo leen ñu mënee jàppale man ak moom ak mbëri fi nekk ñëpp ku nekk benn bloc bu billet ak ñoom lu ñuy jënd sama xol la si sedd Gouy Gui yàlla na leen moment may bënee ñun ñi pare yëpp Lamine mais dama ko ragaloon jëluma avance bi yaakaar naa moom laay bëree le Bébé Gouy Gui bu Géejawaay ci defet la jógee te mer lay ñëwee day ñëwaat ak coriace day ñëw ndax daa am fu mu teg làmb ji yaa ngi dégg du bëgg a daan du bëgg a ñàkk làmb ji te yàggal si ñëw dañ ko yónni yaa xam te ko
ñoom ñëpp nekk si ginnaaw. waaw léegi yaakaar si lan la jógee ci ay defe waaw di wax ne lamb ji nii du lamb ji ñu waxee quoi lamb ji jëf rek moo ma ci wax ma fi yokkal ma jaay la de waa Asrem gis naa taxawaay bu baax a baax gis naa ni ngeen taxawee ci combat bi ak Serigne Salim Mbacke dañu wax yàlla na yàlla mootali yéen a jël tey yeggale du ma lim nag ma koy teg ci président bi Abdoulaye Ngagne Demba Jabel Seydou bu Yangaw Mama Diagne maa ngi koy siyaare bu baax a baax sama waa dëkk waa Mbombay maa leen di siyaare bu baax a baax président bi Pape Sila sama nijaay gis naa combat bi taxaw ba tey li ngay daj waaw di leen wax ne yàlla na suñu borom yi yëgal lépp rek ñu mottali ñaare di waar waa Mbombay bu baax a baax président bi Fallou ma fi yaatu tànk bi di leen wax ngeen waaj rek di wax suñu maire Edouard ñu ngi lay ñaan nga jëlal ñu kaar yi jëlal ñu billet yi booy ñëw esat ndax ñun ay xale lañ di jógee Bawol dëkk ba dëkk yaakaar di woo képp kuy Bawol ci làmb ji sama grand Fallou Fall Galzo 94 borom Touba maa lay woo ci combat borom si parce que démb rek ñu ngi déggante di la wax grand bi liggéey bi yàlla gën a barkeel yow li nga bëgg suñu borom defal ko ndax borom baax nga sama grand gis naa ni may taxaw bu baax a baax di la woo ci combat bi sama grand Aliou Sall dootu ko woote gis naa taxawaay bi borom caaro yi xam ne lu mu jaayal baaxul kon daan naa ci yow bu baax a baax Modou Lo la roi des arènes suñu imaamu làmb ji waaw dañ lay woo man fi ma jaar ak yow ci làmb sa combat moo ëmb seen bi mu koy dóor mu daan laa mujjee dagg biir loxo di ko si pare ci kaw barka alxuraan ndax buñ bëggee làmb ñun génération bi nii Modou Lo ak Balla Gaye ñoo tax waa léegi nag c'est fier d'être Bawol li bi nañ Bawol di ko wax mu jël tawaat bi tey waa bi ñu di Bawol di ko ñaanal suñu grand di woo ma fi yaa yokkal ma jaala di woo waa ñaari tali xayma nga maa leen di woo bu baax a baax ñoom Moussa di ko jiital gars yi ne ko ñoom daara di woo waa Rompoye gaz Guédiawaye di leen woo bu baax a baax di woo ma fi yaa cag-cag yi nekk ma fi yaa benn tali bi nekk pharmacie Laasana maa leen di woo bu baax a baax di woo waa Tilène waa marché Tilène ñoom Modou ñoom Yangaw man ñoom Lijaay képp ku naa yokkal ma jaala maa leen woo ci ko waa Tilène maa leen di woo bu baax a baax waa Fatel Sène di leen woo ñun buñ jógee ci ginnaaw duñu jëlal bi solo ci ñun waa Liberté 6 maa leen di woo waa Mbacke Bawol waa Baye Abdou Ndiaga bu Yangaw di leen wax ak maire bi Gallo Ba ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax ma ngi yokkal ma jaarale amatuma seen fay barke Serigne Salim Mbacke gis naa taxawaay di leen wax ne yàlla suñu borom moo tëri képp ku naan ma yokkal ma jaarale nekk asalen maa lay woo ci combat bii nii jërëjëf Yangaw merci Modou ñu koy waat ci combat bi am jël ay di woo Yangaw di woo waa Igri Doudou Baka Sarr di leen wax ne combat bi seen combat gis nañ taxawaay bu baax a baax maa ngi Doudou Baka Sarr maa leen di woo ci combat bu baax a baax jërëjëf maa ngi woo Sambou Dramé borom xool compagnie bu Eumeu Sène Junior